dem ci Sonko bi ñuy dem daf ma naqari ndax benn yëkk nañu Sonko lu ne man li ma wax Sonko ruus naa taxaw ak Sonko di ko jox la ko ne ko na nga def damay dank jox ko. Bébé Coura mu ngi jooy Bébé Coura nag am na lu ko metti torop am na lu ko metti torop nee na gars yi dañuy war Macky Sall gars yi Coura Macky la ñuy dem déglu ji ngeen dégg bu baax a baax li nga xam ne loolu la wax booy jooy Coura Macky nag daa mel ni xolam jeex na de daa mel ni xolam dafa jeex ndax nee na ñi àndoon ak Macky Sall dañ koy waru pare dem ci Ousmane Sonko te bu ñu demee ci Ousmane Sonko nekkul ñoom dañoo bëgg Ousmane Sonko de dañuy dem pour wute ay information Pastef bu ñu amee foofu ay information ñëwaat ci waa APR wax leen ko kon loolu Coura Macky jarul mu lay métti jegem ñooñu ay espo lañ jarul mu lay métti que fekkee ni nga ko waxee noonu la amee moom ñooñu bàyyi ñu Macky Sall Coura Macky yow da ngaa tiit rek da ngaa xam ne yow dootoo dellu assemblée nationale loolu ngay jooy ñun comprendre nañ ni mu demee yow loolu rek ngay jooy mais assemblée moom pare nga fa quoi pare nga fa yeneen député kay yu bees yoo xam ne dañoo bëgg Sénégal jëm ci kanam gars yi léegi dañuy dem déglu ji vidéo bi léegi nekkatul maire Coura Macky léegi bébé Coura Macky la gars ñu dem seetaani bébé Coura Macky après ñëwaat léegi sama gars yi bu leen fàtte abonné di like vidéo bi. dama am lu ma métti trop ñii ni ñuy waree Macky Sall Abdou ñi ñuy waree Macky daf ma métti defu leen dara li ma mënoon yëpp defal na leen ko. kenn ku ci nekk Macky Sall teral na la mu dem rek ñu koy toroxal di dem ci noonam Abdou dem ci Sonko bi ñuy dem daf ma naqari ndax benn yëkk nañu Sonko lu ne man li ma wax Sonko ruus naa taxaw ak Sonko di ko jox la ko ne ko na nga def damay dank jox ko mais li ñu def Macky Sall Sénégal yëpp ñu ngi koy gis Sénégal yëpp xàmmee nañu jaam yi Sénégal yëpp xàmmee nañu workat yi Sénégal yëpp xàmmee nañu nit ñi Sonko sax bëgguñu ko Baba Sall dafa bëgg sini ci Sonko ñu bari dem nañ ci Sonko man maay wax meruma dañu bëgg a dem xam ay yëfam dellu di ko wax waa APR duñ fa toog moom dafa war a am jom am kilifa xool li muy def Macky Sall defal na ko loo xam ni moom Sonko ak Diomaye war nañu toog tuuti des fois ñu ne nañu xool tuuti ci Macky bu ko neexoon mu dem bàyyi leen ci kaso bi te dara du ci dikk te dañ leen di àtte franc grande ñëpp a mere Macky Sall ndax li mu boole bàyyi Sonko ba ci man ñëpp ñoom mere Macky Sall amul ku merewul Macky ci li mu génnee Diomaye ak Sonko mais ñoom tamit ñu bëgg ko jëlaat defaat ko noonu ay nitam naan bu fi ñëwee dañ koy jàpp te mënul ne Sénégal daf may metti bëgguma sax di jooy sénégalais yi di ma gis ndax man faible ma dama am lu ma metti du ma jigéen bu faible dama am lu ma naqari bëgguma wor man aw ma ragalukaay aw ma tiitukaay bu Sonko ñëwoon fii léegi sama koñ ba nga gis li ma koy def ba ma self du ma woo ndimbal du ma woo kenn damay attaque Sonko ba ma self nañu wàññi li ñuy def Macky Sall. jaajëf gars yi ginnaaw bi ngeen seetaanee bébé Coura Macky bu pare léegi nag damaa bëgg ngeen di abonné démb waxoon naa leen ko mais abonné yi bëriwul quoi démb waxoon naa leen bu leen di seetaan vidéo bi te doo leen abonné seetaan leen vidéo ba mu jeex ngeen aimé di abonné tey bébé Coura Macky lañ leen indiloon tey bébé léegi bébé la quoi léegi day jooy rek ndeysaan xaw ma ay mbokam anañu nañ gaaw nax kii nii bébé Coura Macky nee na comme ni ma ko waxee ci début bi rek nee na gars yi dañuy wor Macky Sall fii kenn waru fi Macky Sall mosul baax quoi waa APR mosu ñoo baax bu leen Ousmane Sonko ubbiloon ay buntu tey nga gis ay transhumance yu bëri kon waa APR xaaj bi yëpp ay dem ci Ousmane Sonko loolu moom leer na quoi bu leen Ousmane Sonko mayoon buntu ba ni ñoom ñëpp ay dugg Pastef ndax foofu mooy dëgg bi quoi foofu mooy dëgg bi nit nag boo demee boo xam ne ci yow ci ay fen nga nekk ngir yàlla su fekkee mën ngaa xeexaat loolu noonu wëlbatigul di ko xeexaat même bu fekkee yéen demoo leen ci Ousmane Sonko génn leen APR ngeen taxawal seen kuréelu bopp boo xam ne waxu dëgg ngeen fay wax jëfu dëgg ay waxi dëgg waaw loolu moom dafa leer moom mais nekk foo xam ne ay fen la ay sàcc la bu pare bàyyi doo fa jógee Coura Macky yow xamoo li ngay jooy sax yow sa tànk doo ko tegaati assemblée nationale loolu moom bu yewoo mu rey la bu baax a baax na la leer sa tànk moom pare na assemblée moom foofu moom xanaa beneen yoon foofu moom xanaa beneen président bu ñëwee gars yi majorité
largement la ñuy am assemblée incha allah majorité largement waaw Sénégal yi yëpp waa Pastef la ñuy voté loolu moom bu yebee mu leer leen opposition bi de yaakaar naa dinañ deede jaajëf gars yi abonné leen di like vidéo bi bëgg naa leen